way naa Serigne Touba ndax bëgg ko. quartier bi di Mbour 1 may délégué de quartier bi tey yaay premier délégué de quartier bi à partir de tey li yéemeeti yàlla amul hasard déedéet tàndale amul ci yàlla man la 18 juin 1944 général de Gaulle ci Londres foofu la def appel ci guerre mondiale ma fekke mu def appel Hitler sonal àdduna ñu ne sëriñ bi 18 juin la gane àdduna ma ne hasard amul loolu dafa yéeme après 18 juin de Gaulle moromam wàccatul France bi de Gaulle jóge France ba léegi France amatul de Gaulle man soldaaram la woon man soldaar de Gaulle la woon ma xam de Gaulle nga gane àdduna le 18 juin guerre mondiale ñu jeexal ko 18 juin waaye loolu yéemewul jërëjëf de donc ma ne yow yàlla li mu la defal defal ko Serigne Touba parce que Serigne Touba nekkatu fi mais mu ngi fi dama ne damay faral di wax nekk ci bambara dafa ne xaya nga fi xaya nga walla dex xay ëpp na xay mais xay gënul weex xay dama ne deret bi daw ci Serigne Touba ku dagg sa yaram deret ba génn loolu yéemewul nga di ko liggéeyal li liggéeyal yonent bi lii di toog fii di xale ay xale booy dem armée 20 ans lañ lay jël armée boo gis ci monde bi xale bu ndaw lañ lay jël nga nekk ñaar fukki at xool la ñu fi toog di seen waajur yi mënul si ñoom defar nga defar ko nga def l'islam ci ñoom man ñoom ñëpp suñuy xarit lañu damay daje ñoom ci tali yi mais musuma daje benn taalibe xadim loo gaydel ñu ne accem loolu yéeme na loolu da nga ko liggéey am na lu tax am na lu la yàlla jox ba nga mën a def loolu sa taxawaay yàlla na yàgg ngay yàgg ñu di la yàgg déggal yal na la yàlla def mag dama ne doomu ñay doo ko ñaanal mu rëy da nga ko ñaanal mu gudd fan bu guddee fan dana rëy doomu ñay yàlla rëy déedéet nekk yàlla gudd fan yàlla rëcc braconnier yi bu rëcc braconnier yi dana rëy dañ lay ñaanal yàlla mucc dañ lay ñaanal mucc loo ñu ngi lay ñaanal yàlla di ñaanal suñu bopp la wax nekkee lii yàlla lañ ko yàgg a def man màggat naa léegi mais mbay dem France damaa ñëw foofu ci kër ga di la seet fekk nga fatu ma yóbbante may leen ngeen ne sëriñ bi maa ngi nii damay dem France dama ñaanal maa ngi dem naa am fay fan dellu siwaat ci jàmm loo ñu ngi lay ñaanal yàlla di ñaanal njaboot bi li tax ngeen ñëw fii yàlla bu yàlla tas sunu yaakaar moom yàlla bu yàlla tas yaakaaram ci ñun ci daraja yonent bi lii kay ci ngeen yor te mu nekk 18 juin na ngeen xam ne que lii guerre mondiale bi jeex bi seen sëriñ ci la bokk alhamdulilah rabbil alamin ngeen baal baax